waa Alaaji Suluxu bisu safar gi jege si na de mbaa yaa koy waajal. ah waaw waaw xaali loolu mooy géej gi am na ndox màggalu Serigne Touba gi duma ko tardé de yow fàttali nga ma sax xaaral ma woo sama boy bi nekk États-Unis moom sax màggal mu am fu mu jaar ak man. allo waaw my boy. waaw Père Suluxu naka mu. waaw maa ngi sant yàlla bu baax naka foofu mbaa yaa ngi góorgóorlu. waaw Père ñoo ngi sant borom Touba bu baax sax. akasa borom Touba boobu nga wax nag moo tax ma woo la booy mbaa yaa ngi waajal di safar gi. waaw waaw papa maam borom Touba bësam bi moo ñu gënal lépp lu ñu mën a am ci kaw suuf dama xaw a tawat nag xam naa du ma mën a ñëw mais dinaa la yónnee 100 000 francs comme ça boo demee Touba nga ñaanaale la. booy ñaar fukki junni su ma si passé mu jeex te dama war a indil booy sërica xanaa nekkatoo murit booy joxe yokk la de bisub cant la def ko ñeent fukki junni waay ab murit day xër. waaw baax na papa léegi dinaa la yónnee 200 000 francs incha allah amul benn problème yow yaay sama papa. waay jaajëf waay may booy kontaan naa yàlla na sa jàmm yàgg maa ngi xaar ñeent fukki junni yi nag. ñeent fukki junni xanaa di ko mësa bi nag Alaaji Suluxu. xalaatuma ko xaali gàmmu gi daaw bi ngay dem Tiwaawan Seydou Diop jox na la ñaar fukki junni c'est dooma dee. waaye Suluxu bul wax loolu bul fàtte si dinaa sa jabar de. waxuma loolu mais ñun daal xaali nii lañu fi nekkee rek gàmmu ak màggal bu jot ñu dajale paas bu dul jeex. ah mag buur la Alaaji Suluxu mag buur la de. nga dëgg de mag buur la te Sénégal benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar murit tijaan xaadir laayeen ñaseen yëpp benn la. waaw waaw c'est la paix c'est le Sénégal qui gagne. waaw waaw benn la de c'est le Sénégal qui gagne vive la paix. dëgg la xaali mais lu tax ma sedd la nag ñeent fukki junni yi moom doo ci laal dërëm dërëm bu gën a tuuti doo ko ci laal xaali da nga jóg ñibbi sax man damaa war a génn xaali.